secret bi mbokk yi xaalis ko tax a jóg secret bu am solo lool sax secret bu yéeme la boo ko defee si limu 313 fois chaque jour boo julli fajar ba noppi balaa ngay xëy liggéey boo ko defee sa journée dina neex yàlla sunu borom dana la ubbi say buntu wërsëg dina la jox li ngay dundalee sa njaboot doo ñàkk xaalis mukk say aajo dina faju si baatin ak si zaahir incha allah boo ko sellalee boo bëggee xam secret bi nag da ngay seetaan vidéo bi ba mu jeex. a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. asalaamaaleykum mbokk jullit ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te dugg sàkku ceen tey nag mbokk yi dañ leen andi secret bu yéeme secret bu am solo lool sax secret bi xam ne la pour képp ko xam ne dangaa bëgg am weccit maanaam dangaa bëgg am xaalis bëgg am loo dundalee sa njaboot bëgg am wërsëg secret bi boo ko defee incha allah comme ni ñu koy digalee ci vidéo bi yàlla sunu borom dina faj say aajo ci baatin ak ci zaahir yàlla sunu borom dina la may sutura àddina ak sutura àllaaxira incha allah. laata ñuy tàmbali waxtaan bi di leen ñaan rek bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ba ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bi ñu mënti dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yàlla fay. mbokk di la fàttaliwaat rek boo amee ay laaj yu la yitteel lool na ko bind ci commentaire yi boo amee ay secret yoo xam ne da ngeen bëgg ñu partage ko ak yéen aussi ngeen bind ko ci commentaire dinañu tontu incha allah te bu leen fàttee aimer vidéo bi partage ko daa am solo lool sax ndax moo yaatal kër gi yàlla na yàlla fay. mbokk yi secret bi jëlee nañ ko fu wóor ni képp ku koy def a saxal ko sellal ko incha allah di nga gis ay coppite yu am solo sa dund di nga gis ay tawfeex yu am solo incha allah si kaw nag nga sellal ko saxal ko incha allah. secret bi nag da ngay def saa yoo yeewoo fajar balaa ngay wax ak kenn nga jàpp jël sa kurus jàng salaatu ala nabi bi allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juud allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juud danga koy jàng ci limu 313 fois boo noppee boo ko jàngee ci limu 313 fois ba noppee nga teg ci ñetti surat ixlaas ñu baamtuwaat ko boo yeewu suba si balaa ngaa wax ak kenn nga jàpp jël sa kurus jàng salaatu ala nabi bii allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi allahumma salli ala mawsuufi bil karami wal juudi nga jàng ko ci limu 313 fois boo pare nga teg ci ñetti surat ixlaas boo ko defee incha allah nga xëy liggéeyi yàlla sunu borom dana la ubbi say wërsëg sa journée dina neex yàlla sunu borom dana la defal ay tawféex yu kawe ci njort incha allah say aajo dina faju ci baatin ak ci zaahir di nga dund te doo aju ci kenn incha allah di nga am say buntu wërsëg dina ubbeeku. mbokk yi fii lañ yem ak yéen ba beneen vidéo di leen di gërëm di leen di sant bu baax a baax di leen di yëgal rek ni kontaan nañu lool sax ndax gis nañ yéen a ngi abonné chaîne bu baax a baax yéen a ngi amee vidéo yi te yéen a ngi partage aussi vidéo ndax yeneen mbokk jullit yi mën see jot moo tax di leen ñaanal gudd fan ak wér ak i xewal yu yaatu incha allah. mbokk di la fàttaliwaat rek boo amee laaj yu la yitteel lool na nga ko bind ci commentaire yi boo amee ay secret yoo xam ne ngeen bëgg ñu partage ko yéen aussi na ngeen ko bind ci commentaire yi nañ leen tontu te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi aimer vidéo bi partage ko daa am solo lool sax ndax moo yaatal kër gi la leen yàlla fay wasalaam.